katu dëgg dafa feebar Maham Diallo a eu raison Maham Diallo li mu doon wax noonu man de gëm naa ko tey waaw li Maham Diallo doon wax naan kii wérul man gëm naa ko parce que nit ku wér du def li yow di wax nii fat nga ñëw weddiwaat sa bopp tey boo publier yi Facebook nit yi kontaan rafetlu ko ne saa waay commencé na tuub yaa ngi dégg ñun xeexkat yi gaan nga xam ne ñun xeex ak naan ndox nañ yemale ñu naan laa jënd nga glace di la reetaan yaa ngi dégg tey nga ñëwaat encore lekkaat say wàccu kii dafa feebar wérul maa day taali mais nag tamit entre parenthèse ay affaire de acte contre nature yooyu noonu loolu nit ku wér du ko def te ku dem bay àndax yaa ma gën a xam ñooñu noonu di def ay affaire de acte contre nature maa day taali tubaab moo ko wax de qui se ressemble s'assemble dis-moi qui tu ressembles je te dirai qui tu es wax ma sa xarit moo wax la ki nga doon loolu maanaam. du ma ci sori lu am la waaw bu ci musa sori. du ma ci sori dëgg moom gaan dëgg rek la ñuy wax. alors duñ sos. léegi nag foofu ma daaneel mooy xama fan. yàlla rek a tax kii na ay mboqam waxtaan ak moom. lu tax kii munu fi nekk si réew mi di wax ba ay booy ñàkk seen bakkan ñu naan plus de 87 morts. mu am majorité assemblée nationale di wax toog ci meeting ne bu ñu amee majorité assemblée nationale loi bu ñuy ñëkk voté wala bokk na ci loi yi ñuy ñëkk voté mooy abroger loi d'amnistie moo ko wax mun naa la tegal vidéo bi nii yaa ngi dégg di wax taxaw ci pencu réew ndaw réew mi naan nañu abroger loi bi ñun ñëpp ñu dem wuyu dëgg loolu du dëgg ba opposition bi ñëpp naan kaa abroger la na gaaw nañ ko abrogé na gaaw mu ñëwaat ne non nañu abrogé waaye partiellement nañu modifier loi bi seen cuuna yooyu noonu soi-disant juriste bind loi dem fee conseil constitutionnel ñu rejeté ko comme ñoom ay cuuna nañ waaw xamuñu jànguñu jonguñu fen nañ fi nekkee fen lekk ak teg xel xam nga ma la foog ni àdduna gayaan constitution journalu soleil la ñi dañ ñu yàpp yaa ngi dégg léegi yow moo ñëwaat léegi waxatul sax ci loolu foofu waxatul ci loolu fii la topp Madiambal Diagne tamit di gaaral naan xaw ma dafa fen ba ñuul kuk xaw ma lan genre affaire léegi waxatuñ sax ci Madiambal day wax yoo xam ni sénégalais dañuy choqué dañ naan nii la demee mais sa doom ñu jëndal ko appartement kaaw ba gaayan ñëpp di xaar réponse waxatuñ ci de mais kii wax leen ko dëgg. d'accord kii na noppi te liggéey. am na solo te na liggéey. am na solo assemblée nationale. comme ñoom ay cuune nañ ñëw ci man. intérêt général Sénégal ma jox leen ay loi yu mucc ayib ay loi yu bëri ñu réformer jeunesse bi sport bi économie bi agriculture bi culture bi intérêt général Sénégal si loo xamante ni maanaam du am xeex du am ay affaire de bras de fer politique loo xam ni intérêt général Sénégal la si xel bu sell nii kese ma jox leen ko. yow mi ay cuune nañ. bu la neexee nga xeeb ma waaye ñun nit yi duñu xeeb moo ñu jig non xeebu ma la ñun nit yi duñu xeeb moo ñu jig damay laaj rek masha Allah alhamdulilah jàng bu mu jotee dañoo jàng yaa ngi dégg voilà ñun jaan coodu jib de ñun nañu ne ñëpp xeeb loolu moo ñu jig mais dama ni la comme ñoom amuñu xam-xam ay garabu ñoo nekk foofu si pencu ndaw réew mi di fen lekk te ñoo fi génnoon di fen naan man yu bu bëggee génn day buuxu ay xawma ay maa gën a xam ni saawaay dem na sa maasaskat bi xam nga ma la naan di su ma toogee dinaa ko lay ay lay yu jub moom xam na ni fenkat la te réew mi ñëpp xam nañ ni fenkat la wala boobu ñooñu ñoo fa nekk gaan di saboter gaan institution yi léegi nañ ñëw si man bañuma leen xeenuma leen te duma leen mës a xeen duma leen mës a bañ xam nga ma la nañ ñëw nañ wàccee seen bopp bu ñëwee ma jàngal leen ma jox leen ay loi yoo xamante nii Sénégal dina fi jaaree développé xam nga ma la te du am bras de fer politique dinañ bàyyi président bi mu liggéeyam liggéeyal Sénégal. dëgg la kay ñoom tamit ñuy def ay loi yu bees yoo xam ni day jubbanti Sénégal di defar Sénégal. te ay fitna ay coow politique du am. xam nga ma la lan moo tax ñu bëgg jël assemblée nationale def ko xeexukaay. naan non lii bu continuer dañuy motion de censure xam nga la affaire de tëkkuwaatee non mais gaan bët bu rusul toj na ay mboqam waxtaan ak moom
d'accord am na solo alors maanaam may tey non mais li kenn xamul li lan léegi yow tey si tey en tout cas bëri na ay loi yu mën a voter nañ abroger loi du jot naa bon j'ai pas écouté tout le discours mais jot naa dégg bi muy wax ci motion de censure bi jot naa dégg bi muy wax ci du waxkatu dëgg bi muy wax ci moom mooy que stratégie bi nga defoon 2021 ba 2024 ñu gis ni fu mu mujj mooy da nga yekkale sa candidature waroo defaat les mêmes erreurs man c'est ce que je conseille bon dama tuuti nag pour conseiller Ousmane Sonko mais sama point de vue tuuti woo de kay dama tuuti woo dama ci tuuti xeeb sa bopp bul fàtte ni ñoom am nañ demee ba garabu di nekk foofu député ñu koy dugal ci ay liste muy nekk député koo xam ni fen la siwee yaa ngi dégg naan am na gàllaaj boo xam ne ku mu ko defal du dugg kaso kooku bu nekkee député yow yaa gën a mën a conseiller yow waxal yàlla baax na alors man si j'étais Ousmane Sénégal la de dañuy nappel ak duñ tous duñ ko si j'étais Ousmane du ma jël yoon bii nii waaw ay jomaay xamuma jomaay xamul lu ñu def et puis dafa wax lu am dafa wax lu garaaw ku ko respecté wul respecté Touba aussi am nañ responsabilité leeral li Ousmane Sonko wax parce que nee na xaalis bu bëri lañ këpp Touba ban xaalis la ak kan la waaw beneen bi ci topp encore une fois Sénégal fi mu toll taluñu xeex taluñu xuloo te waat naa si yàlla li fi nekkoon nekkatu fi maanaam ñun nañ doon mu boo di xeex de 86 morts yi tëdd ci suuf xeex gëwma ni yeneen 86 morts non ñu ngi ci réew mi ñoo xamante ne Ousmane Ousmane jaral na leen bakkan bi aku martyr yi dina ko dal man mii mënoon naa nekk martyr ndax sama blessure yi ma am nii yàlla ma stratégie bii moom ça va pas waaw Ousmane nag il a toujours été comme ça gasta il se laisse pas faire waaw ba pare defantekat la xasekat la bu meree da koy wane matul kilifa bu meree da koy wane Ousmane Sonko matul kilifa démb Ousmane bi ñu gis mu wax bokkut ak Ousmane bi ñu gisoon sa arena bi passé parce que man arena seetaan naa ko il était serein parce que daa tiitoon mais démb Ousmane bi ñu gis mooy Ousmane bi ñu xamoon 2024 alors c'est malheureux dossier ñaga seg moo dem war a gaaw gaan bu dee may moom du ma waxati wala du ma jéem a def li war a tax ba du ma nekk candidat 2029 waaw yow 2029 bu mu defaat non si day bokk 2029 bu bokkee sax laa lay wax nii gagné deuxième tour bi am sax du si bokk. non si dina ci bokk. non non moom la ñuy topp sénégalais yeewu nañ yow. yeewu nañ mais Ousmane lañ xar yi nii ngay gis xar yi nii. amuñu seen carte d'identité yi laa lay wax nii xoolal demuñu bindu pour bokk si liste électorale yi. man sax dama bëgg a bindu parce que dama bëgg a voter élection yi. mais xar yi ñoo bokkuñu si xar yi nii même bu ñu amee carte d'identité sax parce que pour dóor wax en parenthèse fàtte woon naa point boobu. mooy lan ma xama lan. Ndeye Fatou Mbodj. mooy kan bi nga xam ni moo jiite FONGIP. waaw. ak ki ñu teg DER. waaw. maa leen di lancer alerte daggal leen ma li spécial ngeen envoyé leen ma ko. papa nga daggal ko incha allah rabbi Ndeye Fatou Mbodj bi ñu dénk FONGIP. ak ki ñu nommé DER. son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wóolu leen. teg leen si béréb yu mucc ayib yooyu noonu. pour ñuy liggéeyal Sénégal. waa Pastef fi nañu gaaw fay nañu fay xaalis yi nga fa leb barki alxuraanul karim dañ fa yow man xanaa xamoo ne man bi gars yi di doog a toog moo tax ñun ñoo leen gën a muus fuuf bi gars yi di doog a toog affaire de 500 000 yi ñu doon séddale noonu mooy 5 milliards yi ñuy coow noonu man woowoon nag ma si ne woon nag ma demal ñu kii ñu nga jël 500 000 dew ma jëluma FONGIP ak DER yëpp ne woon nag ma bindal projet nga leen di FONGIP ak DER yëpp ñu financé la si ñaar yëpp am na ñu bëri ñoo xam ne financé nañ leen FONGIP ak DER en même temps barki Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom nañ ko lijjanti na gaaw na leer parce que bi nga la lebalee xaalis alal bi Sénégal moo ko moom nañu fay d'accord DER tamit nañ ko audité DER nañ ko audité na leer na gaaw parce que DER boobu noonu génnoon nañ fi ne xaw ma dañuy leble ay xar dëgg loolu du dëgg voilà ak yeneen yu dul jeex am na ñoo xamante ni temps Macky Sall nañ leboon xam nga comme kooku Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi xam nga dégg naa benn jamono ne woon nañ ko na fay waaye léegi ñi nga xamante nii ndax dem nañ buruxlu Pastef te ba nii fayuñu nax te temps Macky Sall gaañ nañ leen joxoon foofu ay millions ñii ay 7 ñii ay 9 millions xaalis boobu noonu gaañ xaalis Sénégal nañ ko fay nañu fay téema benn projet yóbbu DER ñu financé yow 7 millions 9 millions xam da nga la ko lebal waaw léegi nga ñëw dem bokk ci benn parti politique léegi après ñu bëgg la protéger ne non garaawul xaalis boobu léegi doo ko fayati loolu dafa yomb. yàlla baax na merci beaucoup Khalifa fay xaalis Sénégal bi ñu leb. nañu fay jërëjëf ma bàyyi la nga tàggatoo. voilà. yesaay alors di la jaajëfal
Khalifa kañ ngay ñëwaat ñu def émission. lépp lu duuf si nag bi xajul si cin bi yow sama jigéen nga dañuy déggoo incha allah rabbi dañuy continuer di déggoo rek du noonu incha allah bu jot amee rek bu lépp yembee rek comme noonu rek alors vraiment di wax ni lépp lu ñu wax bu ñagasee bu dëngee ñun duñ si dara xëy na suñu dëng la wala suñu matadi ñu ngi siy tuub di si jégalu di si baalu ak ku gis boppam si suñu wax mu nekk lu négatif ñu ngi lay tuubal di la jégalu di la baalu ak lépp lu ñuy wax nag lu jub loo xam ne dëgg la te lépp lu fi wax dëgg la même bu dee sax dëgg posonu naa fekk la te mën na naqadi ñenn ñi mais lépp lu ñuy wax à la base si xel bu sell nañuy waxee te si dëgg nañ ko teg lépp lu ñuy wax bu jaaree yoon yàlla ji la xam la ma la waaw ku ñu gis ndax saawaay bañ ñu ndax dëgg jàppal ñu xeen wala di ñu waajal ay coup wala ay mafia don't give a damn about it bu dee tey la léegi nii sax na gaaw ñun laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam chaque jour ñu ngi si mbedd bi ndakaaru di wër amuñu sens interdit koñ na ñuy dugg yaa ngi dégg de waaw seen Ousmane Sonko bi yenn saa yi ma nekk si mission romb nii seen buntu kër mbiw ma ne boo déggee léegi xalifa rappeur mbiw mooy bu ma la rombee yaa salaamu tooñu ma tooñluwu ma naa la romb jàmm salaam nga gis ma romb mbiw bu la yàlla nattoo nax man la sum waa ji wala nga repp wala nga ñàkk liggéeyu ndey ñëwal gaa man la sum waay nga teg ma fitna ak violence yaa ngi dégg de waaw barki alxuraanul karim ñun moom gaan te alhamdulilah macha allah justice am na self défense yaa ngi dégg de kon tey say ñun tooñluwuñu amuñu problème ak kenn am na nax ay benn ay boo yoo xam ni Pastef nañ bokk am na si ñoo xam ni xam naa leen xam naa fi ñu dëkk li ñu def am na si koo xam ni démb rek romb naa buntu këram guddi lu mu def daf ma woo di ma saaga di ma maase naan maa fu ma la gis sax yooyu noonu ana kooku xamu la démb romb naa buntu këram di raam nànk xamalu ma la wax moom bu ma gisul ay booyam yi toog foofu noonu nañ ko ko wax te bi ma woowee nee naa ko boo amee fi dëgg ñëwal léegi sama buntu kër nga xool te nee naa ko yow fu ma la romb dëggalal sa bopp rek li ngay wax nii nga ñëw nga wax ma ko nga jàkkaarloo man nga wax li ngay wax maa ngi alerté nag àdduna opinion nationale internationale man kaso ak sama kër laa yamale yàlla nañu yàlla na saxal si jàmm ak salaam ñu nekk suñu kër yi ay soutien de famille nañ ay doomu Sénégal lañ tax ñëpp xam nañ ni ñun ay